xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen Petit Buzz 221 HD ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génne woon daal di xamal waa FMI que ne réewu Sénégal du nangu tey du nangu suba restructuration bi nga xam ne moom la leen waa FMI di daal di proposé. ci di Zili Kovac di directrice de la communication bu FMI daal dina yëkkatee kàddu daal di koy tontu si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Zili Kovac ne lu leer ba am moom mooy que ne FMI du moom mooy dicté pays bu muy lebal bor politique bi nga xam ne moom lay daal di adopté. waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne FMI balaa mu lay dénk xaalis di nga am ay garantie yu firndeel que ne xaalis boobee ni nga ko dugal fi nga ko war a daal di dugal jëfandikoo ko noo ko war a jëfandikoo. kii di Zili Kovac daal di woyal ne FMI fu muy nattee ndax akub réew mën naa fay waaw wala déet bor buñ koy daal di jébbal ne da koy daal di nattee ci dette extérieure am maanaam bor bu mu am ci bitim réew. nee nag luñ daal di nemmeeku ci réewu Sénégal moom mooy que ne ginnaaw bañ nattee bor bi nga xam ne moom la am ci bitim réew ci atum 2024 ne dafa daal di atteindre 134%. nee nag li ni mel lu leer ba am moom mooy que ne mun nañ cee daal di sukkandiku daal di wax que ne réewu Sénégal boram dafa bëri lool ba jéggi dayoo ndax ne akub réew pourcentage buñ ko daal di may ngir mu daal di leb ci 70% la daal di yem. te ne réewu Sénégal daal dina koy romb di woy di dem ba daal di àgg ci 134%. nee nag li ni mel moom moo sababoon waa FMI sàkk woon ci réewu Sénégal ngir ñooñee daal di déclarer que ne mënuñoo daal di fay seen bor bi ndax seen bor bi dafa daal di bëri lool ba jéggi dayoo. waaye nee nag lu mu daal di nemmeeku moom mooy que ne régime wu Sénégal bi dañoo bañ ba tëdd ci suuf ne restructuration duñ ko daal di amal ci réewu Sénégal. nee nag waa FMI am nañ sañ-sañ daal di xamal réewu Sénégal que ne duñ ko jébbalati xaalis lu dul que ne réewu Sénégal da ko won ay garantie yuy firndeel que ne mën naa daal di supporter boru bitim réewam bi. donc ci tënk kii di Zili Kovac lu mu bëgg xamal Sénégalais rek moom mooy que ne waa FMI pareeguñ ngir daal di jébbal réewu Sénégal koppar bi ñu ko war a daal di jébbal ngir daal di koy dimbalee ngir mu daal di suqaliku. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.